salaam mbokki internet yi ñu ngi leen nuyu di gërëm yéen ñi safoo suñu chaîne bi di Baol TV nee naa bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV te nag ñoo eseg na ses bi benn xale bu am jom muy ndaanaan kenn du leen ko représenté ay taal lañ daan wax kan mooy Boy Faye mais léegi su ma juumul gars yi xam nañ kuy Boy Faye léegi ñu bàyyi Boy Faye nuyoog mbokki internet yi Boy Faye nuyu nañ la. waaw yow ñoo lay fay waaw di wax onze billah bismillah inna wa yàlla gannaaw bu ñu sante yàlla bii di seen bi waaw di sant suñu ñaan waajur bu baax xam nga waaw yooyu maanaam di sant mbooloo di teew yëpp fi ma fekk nii yëmbal asek naa maa ngi nuyu ñëpp waaw di bëgg mafia bi yëpp waaw di la bëggee. gis nañu keroog nga jógee fi nga xamante ne mooy arène nationale def ndaam lu am solo si diggante bi nag déggatoo ñu waxaale benn adversaire boo bëgg xam lu waral lool yaa daw adversaire yi wala yaa soxlaagul bëri instant yii nii. daw non man du ma daw kenn man dof laa yow noonu la demee booy koy ñooy daw rek bilaahi booy ñooy daw rek. mais trois adversaire booy di delloo avance rek xam na booy moom gaan mooy loolu. mais bi nga jógee sa làmb ji ba léegi kenn proposé wu la ay adversaire wala. promoteur yi ñoo may woo ba léegi promoteur yi ñoo may woo ba tey maa ngi jaabante arène nationale instant bi mooy 4 adversaire instant booy di delloo avance bi rek maanaam man jël sama avance. adversaire yi 10 wala yaa leen ragal. adversaire yi 10 wala yaa leen ragal. ñoom ñoo delloo avance bi bu ma tudd sax ay tur ñoo xam nañ seen bopp ñoom ñoo delloo avance bi. fu mu toll nii fa ñun ñooy seen adversaire. potentiel sama adversaire yow xam nga leen ñu ma war a bëre xam nga leen amaana man tolootuma si làmb man fu may tuddee seen tur waaw ñoom man samay adversaire xam nga leen bu baax instant làmb coow laa bëgg bu ma jëlee làmb ñoo xam ne Boy Faye mi jël na làmb waaw tey mu dee laa bëgg quoi. mais tey mu dee est-ce que teelu instant yii nii. non déedéet fii dara teelul ñu ay xale lañ dañuy entraîné ñun bu ñu jëlee. tey mu dee est-ce que tamit mënul yàq sa carrière fu mu toll nii. non non ñun ay xale lañ saay dinaa la man faxastalu jeex na ñoo war a nax maanaam nax nañ ma ba bare booy bu jël sama avance booy dañuy ak waa rek te fii Ariba am na fi Tariba am na fi loo bëgg dalay dal. mais sa combat bi bu mujj nii ay ñaata séance nga doon def par jour. man 2 séances laa doon def rek damay xëy matinal waa ngoon ma dem contact combat bi dugg ma si sax saal. est-ce que nekkul da ngay naxante. physique rek laa doon séances est-ce que loolu mënoon naa daan alkëlam mi. saa yi man booy dama leen gën a yàqu gën leen def man saa man damay lamb de saa yi sama ay combat damay entraîné na man laajal booy nii booy dama leen gën a pare si lépp bii bu teng bi la booy bu dof bi bu ës bi. xaabaan bi xanaa déggoo loolu. est-ce que xam nga adversaire yi nekk sa kanam na yomb est-ce que xam nga ay 2 séances ak benn séance mënul daan adversaire yi nekk sa kanam. man booy nii yëpp bari Alaaji Fall maa moom booy nii man instant man teg ma leen bët ay Papa Sita booy noonu ni ñëw ñu bëri loolu mooy làmb ji ay caatu faas ñooñ laa soxla. mais pour l'instant nii amagoo combat ay ñaata séance ngay def. booy dañuy daw rek. mais pour l'instant nii ay ñaata séance ngay def si boo amul combat. benn séance rek laay dóor. benn séance ñaari séance. ba li ngay wax ni est-ce que nekkul li ngay wax ni looloo tiital sa adversaire moo tax ñëwuñ. non booy nag xam nañ ma nee naa la man jël sama avance yomb na mais attat sama ngont moo jafe sama avance jël ko nii yomb na quoi fi ay média mais soo ko jëlee après yow say mbokk ñoo lay woowaat man dem naa arène nationale booy jël avance bi mais seen mbokk ñoo leen waat na leen deloon avance bi maanaam booy bu dof la. mais est-ce que nekk yaa bëgg lu bëre tamit. est-ce que nekk yaa bëgg lu bëre. déedéet yow ku bëgg a bëre Alpha Kër ba ma koy jël man benn combat la am waaw risque moo tax ma jël ko te laamu coow moo ñu booloon dama kaa jël man bëgg a bëre moo tax ñu may woo arène nationale man may dem foofu noonu booy instant yii man dama fi tëkku benn booy man maa leen ëpp mbooloo maa leen gën a pare ma bu dee affaire de bande la ñuy woote maa leen gën a dof ñoom ñëpp instant yii nag pare naa booy bu si jël avance bi instant booy bu si bëgg combat jël avance bi maa ngi nii toog. mais gis nañu temps yi waa Yeumbeul doon nañ coow ñoom ak waa Diamaguène mais gis nañu léegi yéen ak waa Kër Massar nag ku si mel ni Boy Niang gis naa ni booy bi sonal na la 8 dégg naa lu si ay waxam nee na te sant ngeen dindi mu sëfal la nga daal ruux jënd glace nee na xam nga lu tax jour woowu noonu appliqué woo sa li nga mëne ne xam na ne jour woowu noonu boo appliqué woon rek da lay rey léegi ñaaw loo koy wax moom. kooku màggeel la kooku jamono yi jaane code la kenn xamu ko. nee li ngay wax nii li ngay wax nii pour nga dëggal ko nee il faut nga jël avance am. yow kooku ñaara combat la am kenn xamu ko man dama bëri combat boo xam ne kooku kenn xamu ko. mais soo bëggee coow fii ngay ñëw si Boy Faye. mais nee bëgg ne dina gaan moom xam nga moom damaa fan. mais nee sa wax fii rek nga xay yemale de nee sa wax. si groupe bi rek nga xay yemale mais nee boo leen tasante doo ñëwee wax ak moom. kooku laa la wax moom na fexee nekk si yoon ma nekk sama yoon na fexee bëre daan ma bëre daan yàgg-yàgg dañuy daje ci kaw man boo ma si jëg avance Boy Faye yow liggéey lekk yàgg-yàgg dañuy bëggante ci yow jarul ay kii tàppel la kii man ragalu ma dara man Baye Fall laa saa yi man su ma ragalee booy dañ may lekk te fu ma dëkk fii asek naa fii sans fil Yeumbeul ragal dëkk fi saa yi loolu laa bëgg nga xam ko kooku na def nànk moom dafa yàgg si yoon bi waaw pour paasul gis nañu ay xale lañ gaan gis nañu temps yi waa Yeumbeul ñëpp xale yi dañ laa mobiliser
ànd dooleel la di wax loolu taxawaay boobu noonu naka nga ko jàngatee ak naka nga ko gisee. waaw yow maa booy yi ñoom nekkul làmb quoi du làmb maa booy yi maam yàgg na quoi depuis temps booy la ba léegi ñu koy dund boobu léegi booy yaa ngi kër. gis nañu boo amee bis dañ ciy nangoo sonn def seen flocage nga jaral leen lu ne diggante boobu noonu la moo jaar si diggante bi ak lu waral loolu. man mu yàgg dëgg la quoi maam direct bi moo ñu sonal rek booy maa ngi ñoom maanaam nekkul sa affaire dal làmb barki alaaji Fall te booy rek xam nga état booy boo si gis mu ne la booy fay bëreegoo bëre booy ndaw yi boo si gis ñu ne la booy fay mbër état yi làmb nañu bëgg état yaram bi mooy xasan état gars yi ñoo soxla avance bi nii na gars yi ñëw ñu bëre quoi waaw na gars yi ñëw ñu bëre ñu lay avenir nañ fu mu toll nii xam nga ni yëmbal bokk nga si booy yi ko war a yor ëllëg. waaw noonu la demee mais loolu mooy yoon sax. est-ce que xam nga tamit lu la war. non xam naa lu ma war bu ay xale toppee sa ginnaaw. waaw lu ma war maa ngi fi bu dee entraînement mooy tax doon champion incha allah dañ koy doon ñoo ngi entraîné ñoo ngi def lépp. fu mu toll nii waratoo juum si làmb de ndax ñu topp sa ginnaaw daal commencé bëri. noonu la demee loolu tax instant yii nag yow ma war a jël booy boo xam ne daa am coow gars yi ñoom nañ ma jox fi booy am coow yi ngir yàlla yow damaa bëgg a wane sama bopp saa yi lan laa bëgg jël combat ñu ne tey mu dee ma ñëw jàpp ko zembre ko comme noonu. léegi booy am coow yi comme kan nga si mën a lim. yow limal rek xam na ci booy fii ñoom mooy loolu wax tey booy boo fi lim mun a booy fay gaan damaa teg bët te man yàlla xam ne ne sax teg ma leen bët. yaa ngi Liss bu ndaw bu nekk jaamu gën combat la. kamay kooku. Liss bu ndaw bu nekk jaamu gën. waaw bu leen may ñooñu code waay. combat la. man nee naa comme benn combat du ma bëri ak yow man ñaari combat la am saa yi 4 combat la am. y' a 3 victoires benn défaite. fii sa mbéy Sura moo ma daan Sura champion lan daan la. waaw Sura moom ponkal la. waaw te moom ma koy jël mooy loolu xale laa mu ñëw nax ma daan ma. mais yaa fii sa mbéy nag. nga ne fii sa mbéy kooku laa la avance moom su ko bëggee mu jël ko bàyyi ma fi kenn. mais fii sa mbéy genn bu fanaanoo ak mer la de fu mu toll nii. dof laa man xaban laa xeer bu ñu tukk si waa si maaru bàyyi nekk nii. mais fii sa mbéy fii sa mbéy doomu mbéy jóge si ay torof. yow booy fekk nga bëgg àngo avance bi. lamb ba est-ce que du métti si yow boobaa. moom su bëggee rek bëgg naa waaw su bëggee rek bëgg naa. essence kan la des. en tout cas nee naa la man saa yi man avance man lamb man barki Alaaji Fall man di yàqoo si man. mais est-ce que doo jël lamb ji bés digg bi daal di ruuxaat. na fi sa mbéy fu mu toll nii. ma avance am léegi man damay liggéey saa yi foo ma. man nee naa man su ma ragalee booy dañ may lekk saa yi. promoteur loo leen xaar fi sa mbéy gay ak booy fay lamb ji neex la loo leen xaar. bàyyi ma fi kenn. serpent promoteur nañ ñëw. serpent noir na ñëw kooku moom laa bëgg. kooku borom ngemb la de. lan laa bëgg kooku léegi laa bëgg a bëreel la. serpent daa diis de. waaw na ñëw. booy serpent day yàq sa yoon de. moom moo toog mu ne booy fay nee na ma damaa soxla moom na ñëw léegi ñu bëri. serpent day yàq sa yoon de. barki Alaaji Fall kooku su ma ko jëlee barki Alaaji Fall moom day dégg mu ñëw par la force man maa koy dégguloo mu ñëw. dugg na yëmbal yow dañ laa dee wala dañ laa daa am ku la garanti wala dañ laa samp. ba nga am fitu wax yi yëpp yooyu yëpp ay musique man sama yoon nekku si loolu. man liggéey laa xam entraîné man ay musique yooyu yëpp sama yoon nekku si man góoma loolu saa man sul tàngee laa xam. nga nekk ay bataille psychologique ngay doxal. man liggéey laa xam man maa ngi ci biir dini chaque jour boo yonoon dama leen gën a bon si ñëpp maa leen gën a yàqu ñoom ñëpp te man xam naa lu bon xam naa lu baax ku ma si jël dama lay géméré comme noonu maa leen gën a dof ñoom ñëpp barki suñu fàllu moom su bëggee loolu na jël avance bi promoteur yi ñoo ñu seetaan ba man na dëgg làmb jooju ak Papa Sita làmb la. est-ce xam ne serpent ñu mujjee daan ñu dis gan la daan de. kooku laa la lu muy bëre daanu ma ay zongale lay bëre ay cabaxal loolu daanu ma kooku suñu doon bëre dama koy dóor mu tëdd du ma jàppante moom sax maa ko mën maa ko ëpp doole maa gën a doon xale. saa yi nee naa man su ma xalaatee booy nekk sama ginnaaw man foo waruma te fii daa war a am champion fi ñu nekk nii yee noonu la demee nag moom lii daga ko nga envoyé ko moom na jël avance bi. mais li nga wax ne est-ce que boo leen jàkkaarloo da nga ko waxaat si kanam. saa yi man yow nee naa la man ragaluma dara man saa yi bu gaan man def laa gaan bàyyi fall la man ragaluma dara kooku si arbitre ne fii barke Alaaji Fall man maay dox ci kawam lu fay am yëpp maa koy def man maay duma maay daan lu fay am yëpp maa koy def te waaw lamb ji su taxawee barke Alaaji Fall booy dañuy takk dem stade ñoom ñëpp maa ko ëpp mbooloo lu may dugal du ko dugal état lamb coow laa bëgg état booy ñooy proposé kenn xamu leen man du ma jël booy boo xam ne kenn xamu ko yee noonu la demee nag. léegi état léegi foo teg sa bët léegi. si kaw laa teg sama bët man booy ma war a bëri nee naa man tollatuma si làmb amaana ñun defekuñ dara nag mais tollatuma si làmb fu may tëkkee mbër yow sama adversaire xam nga leen xam nga leen da ngay wax seen tour ñoom ñëw ñu bëri ah saa yi. léegi Sora bu paree pour mayaat les revanche ñeme ngaa delluwaat wala. kooku nee naa bu may bëri yéen dañ maa wax Sora rek ma xaw ma sax kuy Sora xam na yow maanaam yow sa premier combat da ngay bëgg a bëri
wañ jox ma avance am léegi ma jël ko mais Soura daan na ma mais suñu bëri woon Soura man maa ko mën daan na ma man maa ko mën barki suñu fàllu suñu bëri woon léegi mais saa yi ku la joxaatoon kii Soura bu la mayaatoon revanche après nga pour jël ko wala. yow saa yi ku ma joxaatoon Soura dama koy jël saa yi man lamb mooy sama métier saa yi man lamb laay def. Soura fu mu la dugal ba léegi dañu fa de. saa yi nee naa ma ñi ma war a nax maam ñu dañ maa nax ba pare Soura damaa waroon nax état nax na ma ba pare état faxasalu jeex na dama kaa gën a pare maa ko gën a doon xale maa ko ëpp doole lamb jëpp maa fi gën a doon xale saa yi man 2005 laa boo yëpp ñëw mag. Soura moo daan fi sa mbéy bi passé de. saa waay laa la wax Soura man lu muy bëri noonu moom fi sa mbéy dëgg la bëri nañ bëri bu neex mais Soura su ñoon bëri nii barki Alaaji Fall moom lay dégg mu ñor daan na ma nag maa koy félicité si loolu moom champion la borom baax la Baye Fall la mais Soura daan na ma mais moom moo la gën a xam man maa ko mën. léegi Bawol ñan ñooy say adversaire. Bawol fils de Bem waa di ñaanal buuba ndam rek buuba mosu saa yi. nag ñeme nga lu xotteeku de. na ko nokk rek jox ma après man ma nuusu. ñeme nga lu xotteeku de. moom laa soxla de fi buuba di la ñaanal ndam jàppal booy bi nga zembare ko nga jox ma ko waaw yow ma lekk def ko benn gulu. léegi kaw mooy avance jàmm gën nag ku sa adversaire. jàmm gën benn adversaire laa xam muy Laurent Ndiago te kooku sax jaruma koy tëkku yaa ngi dee si aliya yi daw laaku la fu may gis naa ko mettre en respect. Laurent moom instant yii tamit mer na génn gu fanaanoo mer na. foo ma bëgg a yow mooy loolu may xëboo suuf mooy loolu ah. mais instant yii Laurent génn gu fanaanoo ak mer na de. moom tamit boo yooyu noonu ñoom dañoo bëgg a bëree man boo yooyu noonu ay jën wu déggoo boo yooyu noonu boo yooyu dañoo war a yem quoi ay Modou Feugue la. Modou Feugue la barke Alaaji Fallu waajal maa ngi ñëw. man kooku rek laa bëgg a bëree saa yi kooku du mbër. léegi Modou Feugue la yow boo tëddee ba ay guddi boo tëddee ba ay guddi non boo tëddee ñoo koy encouragé di ko wax ne làmb noonu la waaw li nga waroon def yëpp def nga ko ne làmb noonu la quoi barke Alaaji Fallu ñoo lay xam nga yow jàmbaar nga gay nag ñun xam nañ lépp mais yow Modou Feugue la yow mooy loolu. léegi boo tëddee ba ay guddi maa ngi sa kaw de. boo tëddee ba ay guddi ñëwee ne avance Modou Feugue laa ngi nii da nga ko jël. ñaari combat laay bëri daan jël ko jàpp ko fii laa la ko waxee ñaari combat laay bëri daan. Modou Feugue laa la wax de. saa laa la wax man booyee ñooñ teguma leen bët kooku paara dafa yàgg si yoon bi moom Sira moo ko ëpp coow. Modou Feugue du servant de. saa yi laa la wax man booyee dama leen gën a yàqu man xale laa saa yi Modou Feugue la laa la wax lii soo demee nga envoyé ko daan na Sira mais Sira moo ko mun Sira moo ko raw kooku kenn kaa xam moom dafa yàgg si yoon bi te laa fu ñu dend stade mooy loolu naa la mettre en respect yow booy doo bandi te dagg sa yaram yaa ngi nekk fii di wax rek nga naan ay yëmbal amul mbër booy ba ndaw baa ngi nii dama la léegi yaay barrage bi léegi yaay barrage bi yëmbal yaay barrage grand frère lay lekk fii sa bem soo paree si buubaa waaw isa bu la buubaa jàppee noo ko la daan la soo paree nga ñëw ñu bëri gis nañu temps yi 100% Pikine bi daa gën a yokk 100% Parcelles gën a yokk 100% yëmbal bi est-ce que yéen a ngi koy dox yéen a ngi koy jëfee. waaw 100% yëmbal bi waaw ñun maanaam amaana ñun ñëpp jàmm lañu fekk quoi waaw fu ñu gisee ne dañuy fekk jàmm ñun ñëpp jàmm lañu fekk te ku fi am combat dañuy ñaanal ndam waa di yee maa ngi ñaanal mbër yëmbal yëpp nag ñu si am combat yëpp maa leen ñaanal ndam yëpp deux tamit borom soo mi ñoo koy ñaanal ndam ñu si am combat yëpp sama limee damay ju ñaanal naa ñëpp ndam daal mais ni ko waa Parcelles doxalee est-ce que waa yëmbal ñoo ngi koy doxalee ni ko waa Parcelles doxalee est-ce que waa yëmbal ñoo ngi koy doxalee ndax waa Parcelles ku am open press dañuy ñëw ku am contact wala bis dañuy jàppale de moyen de contact loolu est-ce que yëmbal bi ñoo ngi koy am wala non en tout cas daal ñun ñëpp jàmm lañu fekk dañuy dee mais doole moyen de contact de moom waaw mais saa ko xanaa xaw naa des ko non dinañ ko def barke Alaaji Fall dinañ ko def ñun ñëpp jàmm lañu fekk ñun ñëpp yaa nga xam ñu fu ñu dee si dindi dañuy bëggante waaw ñu yëmbal yaa tout xanaa dégg ñu naan la yëmbal yaa tout am na lépp am na ñoor am na tooro waaw yëmbal am na yaa tout waaw noonu la demee nag looy wax sa gars yi ak looy wax sa adversaire yi ak looy wax promoteur yi ak looy wax adversaire yi ak la ngay sant ak gërëm waaw adversaire leen wax ne ñoom man xale laa quoi te damaa nekk si làmb te booy adversaire yi nekk booy yi nekk fi di balballu yëpp maanaam ñoom lu may dugal stade ñoom kenn du ko dugal stade te ëpp ñu ma kase si làmb nañ ñëw ñu bëri waaw ñu bay daw laaku bi ñoom ñoo ngi akiwaa rek di dem te fii akiwaa am na fi tariba am na fi loo bëgg dalay dal barki suñu faalu booy ba ndaw baa ngi ni jëleen avance bi ñu bëri maanaam maa ngi sant gars yi waaw di gërëm ñëpp di sant mbooloo bi fi teew maa ngi nuyu ñëpp sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp waaw maa ngi sant sama grand Abdou Faye Abdou maa ngi sant bu baax di ko sant di ko gërëm waaw képp kuy jàppale Boy Faye rek maa lay sant su ma limee damay jum di sant Kine Sey sama jigéen la Kine Sey waaw Kine yow maa lay sant bu baax moom borom baax la barki suñu faalu Kine noonu la demee maa ngi sant ñëpp maanaam tey xam nga su ma limee damay jum sant naa boo yëpp di sant maa fi yaa xaar yàlla bi maa fi yaa noonu demee
mafia célèbre yoon bi wàq suul bi avec naa yëpp bàyyi ma kenn mbër yëpp maa leen di sant di leen gërëm waa di jox booyi rek waaw sama booy yaa ngi nii maa ngi jox ku si mel ni booy ñu dawal sele xool sa waay mu dawal waaw maa ngi bëgg ñëpp ba sëñ Bamba waaw di wax nag na waa na mbëri jël avance bi bilaa instant pare nañ de war na sëñ Tuubaa ku bëgg rek waa ñëwal xale bu ndaw bi la day daw rek gémër la wër yaa amul arrêt day daw rek comme noonu parce que sëñ Fallou en tout cas lamb tabaski ngeen soxla. lamb waaye deret day tuuru billaahi lamb tabaski la de parce que sëñ Fallou ku bëgg na nga préparé na la say mbokk préparé nga xam ne fii ba fi duggee la fi génnee di yomb parce que Alaaji Fallou mais le 22 décembre naka ngeen gunge tamit seen seen mbër Diop 2. yow instant ne booba léegi waaw yow xanaa yow duggoo yëmbale yow bëggee boo duggee doo gis photo kenn photo Diop 2 parce que sëñ Fallou le 22 décembre da nga koy yoole je mais bool bi ngeen ànd Mor Kankan. waaw kooku day xar dëgër këj bu doon kele bi bilaay day xar war na sëñ Fallou kuy waaj du lekk doxot parce que sëñ Fallou te Mor Kankan day lekk doxot bilaay ku dee sa doxot jeex kenn du la fee parce que sëñ Fallou te ay baafaale fi toog de war na sëñ Fallou Mbacke la may sa dernier kàddu ak gars yi. ah déggu ma te dernier kàddu ak gars yi. waaye gars yi waaw di leen ñaanal rek barke sëñ Fallou ku si mel ni Diop da ak Bouba ak appliqué waaw di leen ñaanal ndam barke sëñ Fallou Mbacke ndax waaw mbëru jeunesse bi la waaw mbëru àdduna la mbëru dëkk bi waaw ku si mel ni nag Diop da barke sëñ Fallou di ko sant di ko gërëm waaw ndax defal nañu ko waa mënal nañu tamit waaw di leen sant nag yéen ñi waa caméraman ak filmkat yi lépp di leen bëgge yaa ngi sëb waaw fii nag waaw heure boo ko bëggee rek ñëwal heure boo ko bëggee ñëwal yow mi heure boo ko bëggee ñëwal ñoo fa ànd si lépp di leen bëgg nag di la wax cant sa lay tey la na ñëpp teew parce que sëñ Fallou Mbacke cant sa lay incha allah tey 5 heures na ko ñëpp fekkee waaw noonu la demee tamit waaw maa ngi sant booy nekk si TikTok bi tamit ku si mel ni ay mbësu booy fay ay waaw sere gi nii waaw dafa booy fay booy nekk si TikTok bi yëpp ay boobu bu booy fay ay ngaj bu booy fay booy bëri nañ su ma limee damay juum barki Alaaji Fall ak Amet bu buuba booy yëpp booy nekk yëmbal yëpp di dugal samay vidéo sant naa booy yëpp waaw ak Kanté bu Diop 2 booy sant naa leen su ma limee damay juum waaw booy ma limul tamit maa ngi jégalu waaw sant naa ñëpp maa ngi sant suñu waa équipe waa xam sa cosaan waaw di fa ñaanal waa gars yi fa am combat yëpp maa leen ñaanal yàlla defal leen ndam suñu équipe sant naa leen bu baax a baax waa xam sa cosaan di sant maa fi ak ginnaaw raaw yi waaw booy pérensi maa leen sant bu baax booy dañu maa bëggal seen bopp nga xam nga waa di sant ñëpp daal waaw sant naa ñëpp gaan Boole TV waa site bu mag bi noonu la demee waa di waajal cant yi gaan cant fële ngoon la fële di si woo Baye Fall yëpp noonu la demee góori dëgg aja gaan day daw rek waaw di wax gars yi sant nañ leen gërëm leen di nuyu sama waa ji nekkoon si caméra di cadre bi sëriñ moo doon jàppale si appareil bi moo doon filmé moo doon def lépp di naa leen gërëm naa yéen ñëpp jaajëf